abonné leen chaîne Femmes TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. assemblée bi dina wàllu askan wi waaye lan la ñu gis ay député ci biir assemblée bi ànd tas yaakaar askan bi et c'est la raison pour laquelle aujourd'hui nous les femmes du Sénégal, nous les femmes du mouvement national de l'APR, nous les femmes de Benno Bokk Yaakaar. Et il y a même des femmes de l'opposition qui sont avec nous. Parce qu'il s'agit aujourd'hui de transcender tous les clivages politiques. Ce n'est pas une question d'appartenance religieuse, ce n'est pas une question d'appartenance politique, mais c'est une question d'ordre national avec le seul dénominateur commun, la défense des femmes. Et c'est pourquoi nous vous invitons à suivre religieusement ce point de presse que nous avons organisé aujourd'hui. Et ce point de presse n'est rien d'autre que le début de la marche des femmes pour dire non aux violences faites aux femmes. jigéenu Sénégal yëpp yi ñuy woo muy ñi nekk opposition ñi nekk pouvoir ñi nekk société civile jigéen ñi nekk ci dëkku yi nga xam ne ñoo nekk à l'intérieur du Sénégal jigéen ñi nekk ci ville yi ñoom ñëpp la ñuy woo ñu doon benn say àndandoo dem waxtaan ak kilifa diine yi ndaxte nag Sénégal bi mu waxantee dëgg rek dëgg waxtaan la dëgg concertation donc kilifa diine yi dinañ dem seeti leen wax leen ñu yëkkati seen kaddu pour que toroxal gi nga xam ne ñu koy toroxal jigéen ñi ci dëkk bi ak ci biir assemblée nationale ñu arrêté dinañu def tamit plainte collective suñu sœur honorable député dañ koy ñaan mu porter plainte waaye ñun ñëpp kenn ku ci nekk dina bind sa plainte dem déposer ko sur la table du procureur bu loolu passé itam dàq ñu ñun ñëpp ñu àndandoo def marche bu rëy boo xam ne ñun ñëpp dinañ àndandoo ne xoxatal bokkatal ak dóor jigéen dafa war a jeex fii ci biir Sénégal jamono bi ñu ko defee nag moo gën a métti gis ngeen suñu fulaar yu orange suñu fulaar yu orange yi dafay mandargal li nga xam ne Nations Unies dafa jël fukki fan ak juróom-benn jagalee ko xeex métital bi nga xam ne moom la ñuy métital jigéen ñi ñun def lancement bi barki dem moo jaay le 25 le 1er décembre ñu door suñu honorable sœur Ami Ndiaye Gniby loolu moo tax nag ñu ne jamono duñ ko defee baaxul rawatina nag jamono bii ñu nekk ci ces jours d'activisme contre les violences faites aux femmes boole ci barki dem moo jaay fii ci jam ñaajo juróom-ñetti chef d'état ak seeni nattangoo daje nañ fi ànd ak président Macky Sall ñu lancé li ñu tuddee masculinité positive bu ngeen ko gisee mooy ay góor ñoo xam ne dañu taxaw pour yërëm jigéen ay góor ñoo xam ne dañu taxaw pour teral jigéen ay góor ñoo xam ne dañu taxaw pour jàppale jigéen ay góor ñoo xam ne dañu taxaw pour wane ne jigéen ñi seen ay nawle loolu ñu def ko barki démboo Ndiaye tey ñu ñëw ci assemblée nationale ay député yu góor taxaw di doon jigéen loolu ñaawlu nañ ko pour ñaawlu yëpp. di ñaanal suñu sëriñ suñu xalifa sëriñ Babacar Sy Mansour yàlla fi yàgg di wér waaw ndax nag Sénégal yëpp benn bopp kilifa diine yëpp kilifa yi ñëpp te maam Seydi Hadj Malick da daan wax naan sama njaboot ak sama taalibe bëgguma ñu ràññeekle leen kon ñun njabootu maam Seydi Hadj Malick maa ngi nuyu ñëpp du ma laaj kenn mu fanaanoo ndax képp kuy jigéen naqar nga fanaanoo du ma laaj kenn kuy góor mu fanaanoo ndax góor bu ne fii ci Sénégal gàcce nga fanaanoo ndax dañoo toroxalaat jigéen gàcce nga fanaanoo ndax dañoo humilier jigéen gàcce nga fanaanoo ndax dañoo dóor jigéen boo xamante ni nii dafa toll ci génte loolu nag
mbéjum kanam la borom moo koy fajal boppam borom mooy ñan jigéen ñi d'abord borom mooy ñan jigéenu Alliance pour la République d'abord waaye dañ ci invité jigéenu Sénégal ñëpp di ci invité ñi nga xamante ni nee nañ ñoo posé les premiers jalons pour que parité am assemblée nationale et j'interpelle directement ma cousine et sœur Aïda Mbodj di interpeller ñi nga xamante ni nii ay jigéen lañu te Ami Ndiaye ñi bi séqal nag ñoom teraanga ku ci mel ni madame le premier ministre Aminata Touré démb dégguñu ko mu condamné li nga xam ne xew na assemblée nationale te Ami Ndiaye ñii bi moo ko teeru Kaffrine ba muy wut suffrage sénégalais yi foofu kon rafetoon na mu condamné loolu ñu ko def di wax ni dañuy lancer appel tey femme politique ñooy wax femme yi bokk ci état waxuñu dañuy lancer appel état lancer appel ministre de la justice ndax les faits sont sacrés et les faits se sont déroulés devant lui di wax ni moom mooy ministre de la justice mbir mi ci kanamam la xewee et c'était devant l'opinion nationale et internationale foofu nañ toroxalee suñu camarade boobu di Ami Ndiaye ñibi di jigéenu Sénégal di jigéenu jàmbaar xeex ba doon maire ca dëkk ba mu nekk kon kooku dañ ko war a jox cëram comme ni ñu joxee jigéenu Sénégal yépp cëram. excès de zèle bi ñuy gis assemblée dañ ko war a teg ci suuf ndax wóor na ma ne ñi jëf-jëf ji seeni njaboot kontaanuñ ci ki taxoon ñu koy jëf aussi kontaan ci ndax moom bu doon sagoon la mu war a def mooy nekk ci wetu njiitu réew mi yeneen leader képp koo xam ne nee nga da nga bëgg Sénégal képp koo xam ne nee nga da nga am yéene pour Sénégal tey li la war mooy taxaw ci ki nga xam ne yàlla moom la fi teg muy président Macky Sall mu nekk ci bopp réew mi nga taxaw ci wetam jàppale ko ci liggéey wóor na ma ne tey bu doon rek réew mi rek a ñu ñor loolu moo ñuy yëkkati rawatina nag bi nga xamee ne da nga dem ba ci péncum ndaw réew mu wóor la ne la la fa bàyyi bu dul wonteeg nit ñi ñoo ci jàpp doo mën a dem kon jigéen sutura bi ne ci moom rek war na tax loo war a def lu ne nga taxaw téye sa bopp xoolaat sa bopp mais ku mënul contrôler boppam koo xam ne jàpp nga ne la la yóbbu assemblée du ci xel du ci xalaat du ci wax mooy tax nga faj ko mais ci doole la période bi ñu toll biir Sénégal ku jàpp ne sama soxla sama yitte dóor rek laa ko mënee faj doole rek laa ko mënee faj kon tey xam nañ li xewoon mars 2021 fu mu jógee parce que boo jàppee ne dóore rek mooy faj sa problème mars 2021 bi ñuy boom fukk ak ñeenti nit ci ñun xam nañ tey fu mu jógee te élection yii ñu dëgmal xam nañu ñoom fan lañ ko teg ci violence lañ ko teg ci xoqatal nit ñi lañ ko teg li ñu def bërki démb ci kii wane na te li ci gën a yéeme mooy booy dóor da ngay bàyyi ba caméra yi taxaw mu leer na ne ñaawteef bi ngay def nëbboo ko da nga bëgg ñëpp gis ko ñaawteef nag ku koy def bëgg nit ñi gis la mooy da nga bëgg tiital nit ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaaroon ne ñoom ñoo war a sax am lu ñuy tiit ñooñu tey ñoo dem ba yaakaar ne réew mi ci seen loxo lañ ko teg nañ waxante dëgg li am ci réew mi nañ ko xoolaat ñan ñoo nekk parce que dafa am loo xam ne moo commencé mooy ba ñuy installer assemblée nationale dañuy naan lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngor ba ñan ñoo fa nekk kii daa rey nit kii violé nit faf sax mujjul bokk ñeneen na ñekk ci biir assemblée nag ndoon ay agresseur di rey nit ñi parce que nag Ami Ndiaye nii bi suñu sœur madame le maire ku ne xam nga jigéen bu wonu lool man ci laa jóge yàggul dara ñu jël tànk weq la ci biir nañ waxante dëgg ay reykatu nit ñoo nekk ci assemblée nationale bi Ami Ndiaye nii bi yàllaa ko bëgg nañ wax ak sénégalais yi parce que ñoom ñoo leen fal
ñoom ñoo leen jox seeni voix voté leen ba ñu dem assemblée nationale lu gën a rafet vote budget vote bi lu ko waral koppar gi président Macky Sall li jël ni nañ ko jox askan wi ku ci ànd nga yëkkati loxo wax li sa xalaat ku ci ànd nga wax li ci lu sa xalaat Amy Ndiaye ñii bi nañ ko wax te dee inventé wu la mu wax dafa am vidéo yaa ngi fi lépp a ngi fi est-ce que dafa inventé léegi au nom de quoi ku ne am nga droit tànk sa tànk toog wax lu la neex ne ab député amul droit wax lu mu xalaat ci biir assemblée nationale au nom de quoi ñu ne déet waaye ñu ne nañ ko toroxal nañ ko terroriser bu ko defee keneen dootu ko fa wax ku am sa sëriñ yedd ko ndem sëriñ moo war a yedd taalibe waaye sëriñ bu lang ci politique bi man damay wax ji de sëriñ bu ma sañ a dugg ci waxu politique dañ lay wax waxu politique sëriñ bu bëggul ñu wax la waxu politique nga bañ a dugg ci politique la waxante dëgg pour lan Amy Ndiaye ñii bi c'est une mairesse man mii di wax ak yéen maire laa xam naa ni nit ku am diine la nit ku am kilifa la nit ku am borom këram la du jigéen buy taxawaalu politique ba mu jotee da koo def ci anam na mu gën a rafetee dëkk ci Saalum Awa Gueye mi xam na ko Awa Ñaan mi xam na ko mu nekk jigéen bu jàmbaar mais ku ragalu lu muy wax la ragalu ko tey ragalu ko ëllëg léegi bu la neexee nga tànn sa tànn wax lu la neex président Macky Sall ne kenn du wax le contraire wala kenn du défendre président Macky Sall loolu dafa war a dakk te nos députés de l'Assemblée nationale parce que bu fekkente ne xeex rek a des waaye ku ma fëgg la waaye lu tax ku ma fëgg la Amy Ndiaye ñii bi mérito wu lu ñu gis démb lan moo ci topp après ay discours balaa ngaa génn assemblée bu ma toj sa bopp waaye yow ci législature 14e bi te ñu ko indi ñooy opposition bi opposition yàgg na Sénégal Senghor ak opposition Abdou Diouf ak opposition Ablaye Wade ak opposition waaye opposition bu bees bii am musuñu koo gis ci histoire politique bu Sénégal kon ñu ngi condamné fermement li nga xam ne moom la ñu def sunu sœur honorable député Amy Ndiaye te li mu wax aayul li mu wax képp kuy député bokk ci mouvance présidentielle tey nga ko gën a wax politique mbojjum kaane la ku bëggul ñu saaga la bul politique ku bëggul ñu xas la bul politique président Macky Sall moom mi nga xam ne mooy le président de tous les Sénégalais chaque jour ngeen dégg li ñuy teg ci kàddoom chaque jour ngeen dégg li ñuy wax ci moom xool leen est-ce que président mës ngeen koo gis mu wax violence est-ce que ay ñoñam mës nañoo def violence dañuy muñ parce que politique moom ak loolu dañoo lié ñëpp gis nañu ne sëñ Mansour Sy taalibe la sëriñ la keroog ba mu bàyyee Yewwi keroog waa Yewwi lan lañ ko yàq wala sëriñ dafa gën sëriñ ñoom ñii di wax tey jii jam nañ sëñ Mansour wax nañ ko ay propos déplacés sénégalais yépp teg ci seen bët est-ce que dañoo dóor kenn dañoo saaga kenn deme ne nañu delloo ci seeni xel te xam ne dañuy laaj opposition bi lan la leen sénégalais yi def lan la leen jigéen ñi def opposition boobu xam nañ seen bopp lu tax ñu topp di violer jigéen ñi. This fight is for everybody to know that women cannot be left behind and beaten in Congress. This call is about knowing the rights of women while the whole world is acting for women and violence against women. 2 men are beating women in Senegal in front of the world. Merci beaucoup.